wala falu kara mooy dagaan bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimu wa lahul azmaanu tawil lana umrana sahih lana badan wa hab lana rushda wa tawfiqa yallaahu man ndongo bi gën a xeebu maay sàkku ci sama borom ay fan yooyu takku ngir mu jël ñun ñépp ci sunuy fan lu ñu war a dund joxol ñu xalif bi gën moo gën si ñun sëriñ Muntaxa yàgg fi murit bu nekk na ko ñaan mu yàgg fi bu ku nekk ñaanee ci yàlla ci say fan mu wàññi la ci semaine juróom-ñaari fan murit yépp yéene ko joxe ko addiya sëriñ Muntaxa Mbàkke mu di addiya man ci sama bopp laay tàmbalee ak samay doom ak ñii di sët ak jigéen ñi ak seeni doom ku nekk ñaan yàlla rekk mu jël ci yow juróom-ñaari fan du wàññi dara te du sew ndax ñépp a yéene sëriñ bi yàgg fi te wér ndax looloo gën si ñun de li ma wax dafa wér bu ko murit yépp yéene rekk mu yàgg fi dégg ngeen la ma njëkkoon a wax si mu yàgg fi ba muy doog a toog si xilaafa gi booba laa ko waxoon nii laa ko bëggee te murit yépp itam noonu lañ ko bëggee kon na ko ñépp ñaan mu am nuñ ko bëggee. La paix est avec celui qui suit le droit chemin.